si moom moo jàppoon date comprendre nga comme ne moom mooy président am na droit poussaat élection yi ba préparer pour dem seul loolu du problème man bu ñu sañoon mu ñëwaat toogaat defaat yeneen 10 ans parce que sëñ Fallou billaay wallaay ndax gars yi ñoo bëggul dëgg bëgguñu liggéeykat Macky liggéeykat la te du boolu ci wax te ñun kooku la ñuy wër. sonn nañu man moom bu fekkoon yoon may na ma toog fii daggal moom dana ma leen daggal ba gërëm sama bopp mais comme yoon may ma ko mënu ma daggal mais sañ naa nag bu ma duggee ma kër ba toog tranquillement wala toog ak may xarit di daggal rek ba suur giif naan ataaya lekk bu suur bu ma paree daggal te daggal bi nag kamu naqari kasi xalaat sa bopp rek aako moom. dañuy dem déglu ji Mansour Diop li nga xam ne loolu la wax ci Cheikh Niass ak licence bi nga xam ne nangu nañ ko ci Walfadjri gars yi bàyyi leen daggalaada bi ci kii bi waaye bàyyi leen di daggal gars yi waaye jàpp leen si rek daggal bi moom mën na ñàkk quoi comme ni ko Pa Assane waxee rek ku mu neex nga dem ba sa biir néeg nga tëju wala toog ci ak say xarit di naan ataa di daggal ku la neex waaw loolu amul problème quoi yow daal boo demee ba weeti sa néeg daggalal ku la neex mais gars yi jàpp leen si rek ngeen bàyyi saaga yi fii nii ci commentaire yi jàpp leen si rek ngeen bàyyi saaga yi gars yi nañ leen dem déglu ci Mansour Diop après ñëwaat léegi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax ci Cheikh Niass ñu dem gars yi. La position de Cheikh Niass et ça m'a poussé pour me émettre ay réflexions yu ma approfondir. Cheikh Niass dani Amadou Ba mooy meilleur candidat wala meilleur profil. 2 semaines après ñu ni dañuy dàq élection yi mu toog ci télé bi publiquement ñëpp di ko gis mu dagg carte d'identité il veut plus être un Sénégalais te amul double nationalité kon amatul existence ñaar le lendemain mu ñëw toogaat ci télé bi ni day jaay Walfadjri du ñett ñeenteel ba mu ñëw toogaat ci télé bi ni nee nañu dañuy nangu licence su télé bi d'un moment à l'autre dañuy nangu licence su télé bi te fi nekk yéen ñi ñuy seetaan bu ngeen jékki-jékki gisatu leen ñu sax tëj nañu télé bi gis nañ ñeent yu tegaloo yooyu mais yooyu mënoo ko déglu mu jàll fii mu dugg fii génn fii te doo ci xalaat. parce que li tax ñu ciy xalaat mooy Walfadjri Cheikh Niass moomu ko. waaw patrimoine la. outil national la. fa la Macky Sall toogoon jàkkaarloog Sidi Lamine Niass di nettali histoire Firawna ak Moussa. ni Abdoulaye Wade li mu bëgg def ci réew mi duñ ko nangu te ñi mu bañ ñu gañe ko ñoo koy gañe parce que Firawna sa bi ko yàlla naree daaneel xale bu góor bu judd mu rey la ku góor ki judd ba daaneel nguuram non seulement dafa judd ci dëkk ba mais daf ci boole yàlla forcé ko pour mu yar ko loolu Macky Sall mii moo ko waxoon ci plateau Sidi Lamine Niass ñu jàkkaarloo ñoom ñaar Sidi di poser ay questions Macky Sall di ko tontu. donc Walfadjri patrimoine national la tey Sénégal waruñu toog nii c'est-à-dire man xawma ku ñu takk ku ñu tënk Sénégal waruñu toog ñun ñëpp dañu nangu licence Walf dégg naa nangu nañu ko et ça passe quoi dàq nañu datu élection yi waaye dañu dàq datu élection yi et ça passe quoi dara du xew kenn du sëqat dara du cib dañoo mel ni ñun ay doomu kaar yu ñu dugal ci mbuus takkuñu amul nit ñi léegi dootuñu xalaat Cheikh Niass moom moo ni meilleur profil mooy candidature Amadou Ba ñun ko li nga wax foo ko teg parce que ñun état bi fi nekk lañ fi bëgg a dégarpir système bi kon kay système bi ku mu tàggat boo nekkee homme d'état sax loolu du ñu frége ñeente man maa ko wax fii ab édito laa ko defal ñu jóge fa Macky Sall annoncé dàqub élection yi mu dagg carte d'identité waaye Moussa man bu ma nammee xeex pour marquer sama existence ci aw askan surtout ñu bàyyi laag monument bu toll ni Walfadjri doo daw doo yuqat doo reculer doo utal sa bopp nit ku amul fu mu dëkk fii lay dëkk am fi askan def face du ma annoncé ni kenn dama néew doole wala dama feebar wala dama jël poids dama lay wan ni am naa résistance pour loo ma teg ma tegoo ko ñetteel bi ci des Cheikh Niass ëpp na ci gémmañam muy annoncé jaay Walfadjri dafa ëpp ci gémmañam billaahi dafa ëpp ci gémmañam ci ku xam fi Sidi Lamine Niass jaar ak waa Sénégal. jaajëf gars yi maa leen di sant bu baax a baax nag di leen ñaan ngeen abonné di like vidéo yi di partager képp koo xam ne abonné koo daal abonné ci chaîne bi rek nga jàpp si liggéey bi quoi waaw dañuy ñëw tey ci li nga xam ne loolu la Mansour Diop wax Mansour Diop nag yéen xel yi quoi yéen xel yi bu baax a baax ki nga xam ne Cheikh Niass dafa njëkkoon toog ne ki nga xam ne mooy Amadou Ba mooy profil bi nga xam ne moo gën a jekk ci nekk président février 2024 yi nee na moom
mooy candidat bi nga xam ne moom la taamu quoi muy candidat wam loolu ñëpp dégg nañ ko ba mu xawoon indi benn coow bu ndaw ci diggante opposant bi ak ñi nga xam ne mooy militant yi loolu defoon na fi benn coow bu ndaw quoi ñu teg ci diir président Macky Sall ñëw ne élection yi daal da koy pousse quoi après ñu seetlu ne Cheikh Niass génnaat na ne moom bëggatul nekk sénégalais bu dagg pièce d'identité am dagg ko si digg bi mu ne moom bëggatul nekk sénégalais quoi mu ne Walfadjri sax daf ko bëgg a jaay quoi bu gisee koo xam ne daf ko soxla daf koy jaay. après naka noonu ñu teg ci ay fan xaw ma 2 jours xaw ma ñu nangu licence Walfadjri tëj Walfadjri loolu nag indi jàngat yu rëy yoo xam ne Mansour Diop ubbi na ko muy jàngat gars yi foog ngeen yee seen xel yi Macky Sall dafa mel ni gars yi li ñuy wax ci suuf dëgg la quoi moom dafa tànn Amadou Ba ba pare moom bëgg ko man loolu laa jàpp dafa tànn Amadou Ba te moom bëggul Amadou Ba nekk président ñu bëri nag dañ koy wax ci suuf quoi mais ñu bëri nanguñ ko wax ci kaw Amadou Ba xaritu ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye la ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu doon liggéey ci impôt et domaine ak Macky Sall moo tax bu Cheikh Bara Ndiaye yaa gën a wax loolu sax Cheikh Bara Ndiaye yaa gën a wax ne Macky Sall dafa jiital Amadou Ba wóoluwu nee na ñoom ñaar xamante wuñu du ñu ay allié du ñu ay xarit wax na ko ñëpp jàpp ne loolu waxi dof la mais comme affaire boobu noonu day ñëwaat ci waxu Cheikh Niass yi Cheikh Niass bu ko bàyyi woon ci campagne bii nii fekkoon élection bi am na man dama gëm ne day jàppale ki nga xam ne mooy Amadou Ba te Walfadjri seen télé bi fi mu mën a àgg ak seen télé bi fi mu mën a dem ak ñi koy déglu dafa bëri. Macky Sall dafa tànn Amadou Ba te bëggul Amadou Ba gagné ci analyse u gars yi ci analyse nit ñi experts yi nga xam ne ñooy analyser affaire politique affaire élection ñu ci bëri gëmoon nañ ne Amadou Ba mënul gagné élection yi ñu ci bëri dañ doon wax ne Amadou Ba jubóowul Macky Sall bëggul Amadou Ba loolu dafay feeñ ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moo dal Cheikh Niass Youssou Ndour laa gis ne moom instant bii ni féetewul fenn dafa neutre quoi su bëggee rajoom jëm ci kanam teleem jëm ci kanam ñu bañ ko indil benn problème neutral pour farak kenn mën nga far sax mais doo ko wone quoi bu ko wone kee nag dafa far ci Amadou Ba léegi bu wone ko moo tax man ma jàpp ne moo tax li ko dal nii dal ko Walfadjri nag man damay gis na ñoom duñ laaxatu quoi duñ nëbbatu même ñi fay liggéey ak ñi ne si kaw ak ñi ne ci suuf ñëpp foo xam ne nit far na fa da ngay taxaw carrément quoi wane ne man fii laa far gis ngeen Ndeye Fatou Ndiaye dafa contre Sonko nëbbatu ci dara ñëpp xam nañ ne moom dafa contre Sonko bëggu ko ñëpp xam nañ ko képp koo xam ne daal yaa ngi liggéey Walfadjri foo far da ngay wane amul ay affaire hypocrite comme yeneen rajo yi niñ koy defee yeneen télé yi niñ koy defee far bu pare di laaxatu wax lu bon ci nit bu pare génnaat ne lii taxuloon ma comme ni ko Alaaji Assane waxee yéen ñëpp dégg ngeen ko moom moo fi wax revue de presse bi ci Ndar kam ñëpp di ko dégg mu ne Serigne Mountakha ànd na ci ndogal bi nga xam ne Macky Sall jël na ko pour pousse élection yi mu ne Serigne Mountakha ànd na si démb déggaat naa benn audio mu génn ne mu ngi jéegul Serigne Mountakha ndax loolu noonu lu coobareem moom nee na day ñëw rek liir Alaaji Assane nee na woon du faral di tontu ay commentaire mais li tax tey jii nii mu génn di tontu mooy li nga xam ne loolu lañ ko tuumaal lu jëm ci Serigne Mountakha ku baax ni kenn tuumaalu ko moom moo ko wax ñëpp di ko dégg ni mu ko waxee noonu lañ ko partagé commentaire si ba mu neex nu Alaaji Assane buñ bindoon benn kéet ci revue de presse bi nga xam ne yow moom ngay def saaga sa yaay wala saaga sa baay ne la acca demal réviser ko demal nga wax ko Alaaji Assane dafoo jine jàpp la nit mënuñ la liir loo xam ne bëggoo ko mënuñ la wax loo xam ne bëggoo ko wax nekkul dañuy bind rek jox la nga dem waxee ko nuñ ko bindee buñ ko waxoon sa waajur doo ko def dafoo jine jàpp la xam nga bu baax a baax li ngay def gars yi maa ngi leen di sant bu baax a baax vidéo bi loolu la woon jaajëf gars yi bàyyi leen di saaga nag ci commentaire yi jàpp leen si bu baax a baax bàyyi leen di saaga ci commentaire yi bàyyi leen saaga yi damay supprimer ay saaga bu sonn gars yi lii daf ñuy indil problème rek ñun moom bëgguñu di wax di saaga quoi su ma gisee saaga ci commentaire yi daf may jënd quoi barki yàlla gars yi abonné leen rek di aimer vidéo yi di commentaire di wax lu rafet di encourager gars yi jaajëf gars yi Sénégal jëm si kanam maa leen di bëggee bu baax a baax